كل المحامد لمن يعصمنا مسليا على الذي يرمنا جميع الخلق والأمر بلا تنازع ولا خلاف مسيلا له السماوات والأرض. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokki internet Soldat TV ñi ngi leen di nuyu di leen ziar waat bu baax a baax yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen bu mag bii di Soldat TV tey jii ñi ngi fii ci waañu kër Serigne Moustapha Abdoul Ahad fas yéene seq ak waxtaan président de fédération Sahadatul Mouridina ñu fas yéene ko laaj naka la waañ wi di doxee soxna si ñu ngi leen nuyu di la ziar bu baax a baax. asalaamaaleykum mbokku Soldat TV maa ngi leen di nuyu sama mbokk yi ma bokkal fédération bi yëpp ci turu Cheikh Moustapha Serigne Abdoul Ahad di rafetlu nag yéen seen liggéey bu baax yéen waa kër Serigne Cheikh ndax lii day firndeel ni ñun ñoo bokk Serigne Abdoul Ahad di sant nag di nga xam ne topp na ci man mi bàjjen jaaj ndax taxawaayam ci màggal gi moom dafa na di sant Serigne Mamadou Fall nga xam ne moom ngeen àndal liggéey bi ak seen Thierno Dia ginnaaw bu loolu jàllee may sant suñu président Serigne Modou Sylla ak ñim ko àndal ndax seen taxawaay ci kër gi moom matale na lépp yóbbaale na lépp mbokki soxna yi nag moom seen taxawaay lu dikk daanaka lépp ñoom lu fu jakk ñoom ndax ñun topp seen ginnaaw rek lañ def ñun lañ jiital waaye ñun dañoo teg fee jiital gi toppaat ci seen ginnaaw ndax ñoom lu mu doon dañuy xool nu mu gën a rafet rek ñu ànd ko ñun daanaka nag man damaa mënta wax ndax xam naa damay wax ci topp ci man bu wax soxna Njaañu bi. bala ñu laa bàyyi ñu bëgg a fas yéene waxtaan ak yow tuuti ndax ñi ngi signalé ne yow yaa jiite waañu wi nii ci kër sëñ Moustapha Abdoul Ahad naka ngeen waajee bis bi ba nga xam ne tey jii di 1er mai suba di màggalu Cheikh Abdoul Ahad bi. waaw bis bi moom ñu ko waajale ci xéewal yi tey ñoo ko nii fekk nga jigéen ñi ci waañ ñuy togg ay añ buñ paree ci añ nag jublu ci xéewal yi nga xam ne moo jëm ci reer fas yéene ko ànd ak ñoom suñ paree ci loolu du tax ñu bàyyi dañuy continuer nekkaat ci ba guddi ba defee ñu jige dem ñibbi ñi nga xamante ni sori nañ tamit toog fas yéene fanaan ba suba ñu fas yéene yeewu ci jàmm dundalaat bis bi. waaw loolu am na solo bu baax a baax naka li ngeen di waajale màggal gi ndax lu yomb la wala lu jafe la ndaxte ku xam kër Serigne Moustapha Abdoul Ahad organisation yaakaar naa nekkul lu yomb ndax fu na la gan di bàyyi ko di ñëw ndax loolu lu yomb la. waaw organisé bi moom yomb boo koy xool da nga naan yomb waaye yomb na lool ci ñun ndax li tax mu yomb mooy ki ñuy liggéeyal buñ koy liggéeyal dañuy am yëg-yëg boo xam ne du ñu ko defal dara ba sonn li ñuy gis mooy jëmmam moo taxaw ci suñu kanam ba yéene la ñuy liggéey ba tax na dara moom du jafe ci ñun dëgg yàlla ndax moom daa nekk koo xam ne dafa neex bëgg suñ koy liggéeyal sax daanaka àll la ñuy ànd te firnde ji mooy gis nga waañu bi nga ñëwee ay mag yu ñu mag nekk ci ñun maam nga fi fekk fu ne waay toog fa di def dara damaa jëlee la xale yi waaye mag ñi nga xam ne mag lañ rek dañoo war a toog di jullee ko jàpp ñu ngi jëf ci bis bi ngir jëmmi Serigne Moustapha yëg gum am ci doomu aadama ak cofeel gum am ci moom moo ko njabootam. waaw jërëjëf suñu yaay booy mu nekk président de fédération Sahadatul Mouridina bu kër Serigne Moustapha Abdoul Ahad en même temps jiite waañ wi xam ne gis ngeen ko mbokk taalibe yi ñu ngi fi di liggéey boobu ba léegi ndax liggéey bi moom tàmbali na bu yàgg tey jii di 1er mai 2024 suba di màggal Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kon ñu fas yéene jàll ci beneen programme rek wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe suñ yaay booy vice présidente fédération Sahadatul Mouridina fas yéene ko laaj maanaam naka la ngeen waaje waañ wi ba nga xam ne ak si ngeen fay tey ba nga xam ne daanaka lépp sotti na. waaw maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu waa Soldat TV di leen ñaanal jàmm xéwal tawfeex Sahadatul Daarayni di nuyu tamit waa daayira Sahadatul Mouridina xarit Cheikhul Khadim ndax ñoo waral lépp ñooñu di ko jiite ci njëkk sëñ Moustapha sëñ Modou Sylla muy njiit li ba ñu ci suuf di tamit di gërëm Maga Diop mooy suñu njiitu waañ wi Maga Diop moo jiite waañ wi Serigne Sam moo ci toog démb na suñu programme jëli nañ suñuy mbana jëli nañu bool jëli nañu lépp baas na jëli nañu lépp teg nañu démb ñetti mbana añ togg reer tey ji tamit dinañ teg ñeenti mbana togg tamit ñeenti mbana reer suba dinañ togg juróom fukki mbana añ
dinañ teg juróom fukki mën a reer tuuti jigéen tamit macha allah suñu moromu jigéen ñëpp ñu ngi ci jàpp ci liggéey bi di dëgg na soxna Maam Jaara ga suñu présidente moom boo ko tuddee xam nga tudd nga jigéen ñëpp ñu ngi ci sama moo jiitu waaye daanaka man la jiital moom njiit bi rek dafa nekk baatam rek waaye man la jiital dugg nañu ba ñëw tamit ànd sëñ Magay Jaw ànd koog ñu ko war a àndal ñëpp macha allah daal bis bi daal moom dañ ko bëgg a jëmmal na suñu Moussa Abdou Lahad jaral na lu ne waxuma suñu Abdou Lahad mi nga xamante ni moom jàmbaar yi lislaam la ba noppi amul caaxaan ñàkk caaxaan ba ñu ko mën a tudde suñu Moussa Abdou Lahad mi tamit seetaan ñu ci dara ñu koy ñaanal jàmm xéwal toog sa daara ni di ñaanal waa daara bi ñëpp di leen ñaanal jàmm yéen waa seen bi mu yokk ca kaw ca kanam ci barke Sëriñ Abdou Lahad Mbacke barke Sëriñ Seexuna mi ngeen yaakaar ci barke Sëriñ Touba ndax ñëpp benn lan yàlla na lépp baax ci barke Sëriñ Abdou Lahad yàlla yokku la bi ngeen yokku kontaan nañu lool ci yéen waaw jërëjëf comme ni ngeen ko bàyyi xel léegi nii rek comme ni mu ko waxee lépp benn lañ moo tax Soldat TV dina def lépp lu mu mën ngir képp koo xam ne doomu Cheikh Abdou Lahad nga ñu wër ko pour mën a xam màggal gi nan la fay demee moo tax topp leen seen bu mag bii di Soldat TV ngeen dem abonné ji lépp luy tukkee ci màggal gi muy màggalu Cheikh Abdou Lahad dinañ ko wane incha allahu rabbi jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf yéen ñu di topp ci seen bu mag bii di Soldat TV ñuy waajal màggalu Cheikh Abdou Lahad tey di 1er mai 2024 ñu nekk fii ci kër Cheikh Moustapha Abdou Lahad fas yéene seq ak waxtaan ki nga xam ne moo jiite communication bu fédération Sahadatul Mouridina fas yéene waxtaan ak moom ban communication lañ def pour préparation màggalu Cheikh Abdou Lahad gi. ok jërëjëf ku baax ñu ngi lay jaare bu baax soldaar yi Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Abdou Lahad di leen dalal ak jàmm nag fii ci bureau fédération Sahadatul Mouridina la Xidmatul Xadim di kuréel gi lëkkale mboolem daayira ak taalibe Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad kon bu ñuy waa kër Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdou Lahad fekk see ci wàccaayu màggal Serigne Abdou Lahad suñu xol day sedd lool kon amel na leen cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem cant gi ak ngërëm li nag ci turu jëwriñu fédération bi muy Serigne Modou Sylla mi nga xam ne mooy président actif ak Serigne Khadim Ndiaye vice président ak mboolem administration bu fédération bi yëpp waa question bi nga laaj lu am solo la muy ci wàllu communication ni ñu ko waajalee ñun moom ku xam kër Serigne Moustapha Abdou Lahad xam ne ci wàllu communication moom lu ñu bàyyi xel la ndax xam nañ ne mbooloo lu koy gën a doxal communication ci la bokk ba tax na lépp luy laaj ci wàllu communication rek def nañ préparation yi ba agsi ci li nga xamante ni mën nañ ci bis bi ndax bu dee communication rajo national def nañ ko communication rajo local li nga xam ne mooy Facebook ak Instagram ba ci TikTok ba li nga xamante ni mooy lépp lu jëm ci wàllu réseaux sociaux rek taxaw nañ ci taxawaay bu am solo boo xamante ni def nañ ko defar nañ tamit ay affiches yoo xamante ni yu jëmmal jëmmi màggal gi def ci dal bi ak bis bi yëpp lu ko jiitu tamit mboolem daayira yi nga xam ne ñoo bokk ci fédération Sahadatul Mouridina fexe nañ ba information yi nga xamante ni moo jëm ci màggal gi yëpp yëg nañ ko 1 mois avant màggal gi di ñëw ndax biñ waree rek wala ci biir koor gi rek lañ fexe ba mboolem président daayira boo xam ne bokk nga ci fédération Sahadatul Mouridina li nga xam ne mooy màggal gi ak waajtaay moom agsi na ci yow kon daal ci gàttal loolu mooy li nga xam ne waaj nañ ko ci wàllu communication ba agsi fi nga xamante ni moom mooy bis bi bu dee nag ci wàllu li nga xam ne mooy programme màggal gi niñ ko tëralee jëwriñu fédération bi dañoo am ay commission yu fasantikoo ndax mboolem commission boo xam ne dañ koy soxla rek ci màggal gi am nañ ko tàmbalee ko ci administration bi nga xam ne ñoo nekk fii ci bureau bi di recevoir daayira yi nga xam ne ñooy ñëw di indi seen addiye ci màggal gi muy vice président ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko seq ñëpp ñoom ñoo ko seq waaye am nañ tamit commission bi nga xam ne mooy accueillir ak hébergement nga xam ne Serigne Abdou Lahad Bey moo ko jiite nga xam ne bépp gan bu mën a ñëw moo xam kilifa moo xam daayira la moo xam dëkkandoo nga ñoom ñoo lay dalal ba pare di la teeru waaye am nañ tamit commission boo xam ne protocole nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Serigne bi kilifa yi siyaare ak daayira yi ñoom ñoo koy organiser am nañ commission boo xamante ni tamit mooy sécurité ak orientation nga xam ne mbooloo muy daje mu nekk du ñàkk mu am ñoo xam ne ñooy gérer sécurité bi moom it Serigne Moustapha Touré moo ko jiite am nañ commission organisation générale nga xam ne lépp luy organisation ci bis bi ñoom ñoo ko gàlloo muy Serigne Magay Jaw ak sous commission yi nga xam ne ñoom la àndal ci biir muy cuisine bétail ak li nga xam mooy électricité nga xam ne yooyu ñooy sous commission am nañ tamit commission bi nga xamante ni moom mooy transport Serigne Khadim Mbeng jiite ko nga xam ne lépp luy bagage wala lu ñu itteewoo ci bis bi rek ñoom ñoo koy transporter fu mu mën a nekk jëli ko indi ko waaye am nañ commission cafétéria bi nga xam ne Serigne Abdou Lahad Gueye Basir moo ko jiite
lépp lu jëm ci xeetu naan mu tàng moo xam muy café moo xam muy meew moo xam muy ataaya moo xam muy was ba ci ndékki yi nga xamante ni dañ ko ittewoo yëpp commission boobu ñoom ñoo ko gérer ak mbooloo mi nga xamante ni ñoom lañ ko àndal. am nañ commission buñ tuddee hygiène ak hydraulique ñi nga xam ne ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu set setal kër gi muy mbedd mi muy baas bi muy dal yi nga xam ne ci lañ war a dalal gani ba ci wàllu ndox moo xam muy ndoxum raxasu ndoxum naan boisson lu ci jëm rek commission boobu moom lañ ko dénk. kon daal ci gàttal loolu mooy commission yi nga xamante ni moo ŋànk li nga xam ne mooy màggalu Serigne Abdou Lahad fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdou Lahad loolu nag am na ay commission yoo xam ne ñooy superviseur nga xam ne ñoom ñooy superviser lépp lu jëm ci wàllu màggal gi. am nañ tamit ay coordinateur général lu mel ni Serigne Mor Mbeng ak Serigne Abdou Lahad Gueye Basir nga xam ne xasida ñoom ñooy coordinateur yi nga xam ne lépp lu ñu soxla rek ñoom ñoo koy coordonné diggante commission yi ak président. am nañ tamit secrétaire général moom lañ feggoon nii muy Serigne Abdou Lahad Diop nga xam ne moo yor lépp lu jëm ci wàllu carte membre daayira bi waaye versement yi nga xam ne mooy dugg ci màggal gi ak di génn moom moo ko yor. am nañ commission finance sëñ Mamor Seck moo ko yor am nañ trésorier général nga xam ne bépp commission boo xam ne da nga ñëw fii ñu accordé la sa budget nekku ne rek da ngay ñëw rek ñu jox la xaalis waaye da ngay jaar ci commission finance mu bindal la bon nga dem ci trésorier général mu financé la boo paree nga indi facture bi jëbbalaat ko secrétaire général wane ne lii nga doon demande jox nañ la ko waaye fii nga ko dugal. ñu am tamit commission bu am solo boo xamante ni tamit mooy relation intérieure ak extérieure Serigne Mame Gor Fall mu ngi nii moo leen teewal waaye Serigne Abo Mbacké moo leen jiite nga xam ne képp ku bokk ci fédération bi foo mën a nekk rek ñoom ñoo dox sa diggante ak fédération bi. kon daal ci gàttal loolu mooy commission yi nga xam ne ñoo ŋànk fédération Sahadatul Mouridina li Xidmatul Xadim fii ci kër Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Abdou Lahad. jërëjëf Serigne Daouda Bakhoum macha allah kàddu yi am na solo dégg ngeen ko ni mu ko waxee dugg na ci commission yi ba pare dugg ci coordonnateur yi dugg ci ñi nga xam ne ñooy superviser màggal gi ba nga xam ne lépp ni mu ko waxee noonu rek dégg ngeen ko bu baax a baax culture lépp dugg na si mu mel ne màggalu Cheikh Abdou Lahad gi tey jii di 1er mai 2024 suba di màggal Cheikh Abdou Lahad bi nga xam ne moom ci lañ lépp di xewee kon yéen ñi topp ci seen bu mag bi di Soldat TV comme niñ leen ko waxee rek Soldat TV yemul si kër Serigne Cheikhouna Mbacké rek lépp loo xam ne liggéeyu Cheikh Abdou Lahad la Soldat TV da ciy dox mu mel ne ñi ngi fii tey jii kër Cheikh Moustapha Cheikh Abdou Lahad mais ñi ngi demaat feneen ci kanam soobee yàlla ngeen bàyyi loo ñu xel bu baax a baax yéen ñi di topp ci seen bu mag bi di Soldat TV ñu bàyyi ko rek mu jàllale tuuti ci kàddu ci culture. ok jërëjëf comme ni nga ko waxee rek bis bi tam ni ñu koy dundalee mooy kuy màggalal Serigne Abdou Lahad ku ne xam na ne alxuraan moo ci jiitu fas nañ yéene tàmbali nañ ko bu yàgg muy daara yi ci commission culturelle bi Serigne Moustapha Dieng jiite ko nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu culture waaye danañ dundal bis bi tamit ci njàngam xasida moo xam muy njàngam rajas moo xam muy njàngam kuréel ba ci njàngam aw incha allah buñ xëyee 8h la programme bi di tàmbali kuréel yi nga xamante ni ñoo fi ñëw muy Fatul Wahab bu Thiès daayira ñi nga xam mooy Miftahul Nasri ak ñi nga xam ne ñooy Sahadatul Tulab kuréel yi ñooy jàng ba 14h ñu julli bernde commencé waat programme bi rajaskat yi ñooy dem ba 18h incha allah képp kuy rajaskat rek bëgg a barkeelu diggante boobu ngay ñëw waaye 18h ba 19h it Baye Cheikh Fall Xataar yi moo fiy jàng waaye buñ jógee 19h ba keroog ñu yegg 23h moom it temps barkeelu ñi nga xamante ni ay wëlal lañ ci kër yi di ay jàngkatu xasida ñoom it danañ ñëw barkeelu fi waaye buñ xasee dem ba 23h ba minuit li nga xam ne mooy conférence bu am solo te ki koy amal di Serigne Moustapha Mbaye Sam ànd ko ak commission culturelle waaye li des ci guddi gi nag Serigne Khadim Seck di jàngkatu xasida bokk ci kër gi ak Serigne Khadim Gueye bu Touba Darou Khoudoss ak Serigne Mbacké Bakhoum waaye kii yeggale guddi gi nag mooy Serigne Moustapha Seck bu Thiès kon programme bi noonu lañ koy tëralee incha allah ba ci fajar Serigne bi ñëw soññee yeewi mbooloo mi ñaanal leen ba déwén incha allah nu ngi ñaan yàlla nañ ko fekk ay at yu bari wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaw jërë ngeen jëf yéen ñi doon topp seen bu mag bi di Soldat TV dégg ngeen ni mu ko waxee bu baax a baax kon wéy leen di topp seen bi di Soldat TV wasalaamaaleykum wa rahmatullah. kullul mahamidi liman yasimuna musalliyan ala allazi yawmuna